Sëñ Thierno maa ngi lay ziare waxtaan nga lu am solo ba dugg ci Dubaay wax ci xam-xam yu bëree bëri ma koy rafetlu. li ngay wax ni bokk nit ñi man su ma ko digloo sonoo man nag laay wax. du ma ci mën a teggi dara lu may mën a critiquer ma ne Sëñ Thierno ndax moom jël na bi décision mu jógee ci dëkk tubaab bi wala moom dafa bëgg a rester foofu rek neutre di seetaan comme li xew nii wala moom Sëñ Thierno jël na décision bind benn téere pour moom wax xalaatam ci Sénégal wala Sëñ Thierno moom daa bëgg a nekk rek benn murit boo xamante ne bii bu Sëñ Tuubaa xewlee mu ñëw wax ñaari baatam après bu jeexee mu dellu demaat fam nekkoon wala moom lan la xalaat moom ci Sénégal ndax li nga fi wax ni yëpp man mënuma see dindi dara comme kuy waxal te yàlla tax nag. comme depuis 2021 ak léegi di nga fi analyser moom lu wér la léegi nag yow lan nga xalaat yow sa ëllëg comme da ngay toog ci réew tubaab yi wala man moom fii ma nekk ñibbiwu ma nag man suma man moom maa ngi fi ba 55 ans bu ma retraité rek bàyyi God bless America Cheikh Baye maa ngi jégalu nag waaye daal maa bëgg réew mi daal waaye loolu rek laa amoon moo lay laaj. laaj nga lu am solo de wax dëgg yàlla Sénégal de def naa fa bu yàggul dara def naa fa juróomi at yoo xam ne bon jéem naa participer ci débat public bi ci li ma jot a xamakus néew pour bokk ko ak sama waa réew bu mbir amee da ngay dem daal nit ñi dañuy toll foo xam ne xëy na dañ naan sa kàddu dina ci am solo mais sama problème ak waa Sénégal mooy man meluma ni leen neex te it du ma wax lu leen neex maanaam sénégalais dañuy toll ci mbir foo xam ne loola képp mooy baax lu dul loola du baax maanaam nanguwuñu wuute ak nit ci wàllu gis-gis ci mbir tey ci gàttal man bu fekkoon ne maanaam dama milité Pastef maanaam kon ba léegi murit laa di jullit di góor di nit ku baax mais milité wu ma Pastef nekkul rek ne exclusivement dama milité wul Pastef mais milité wu ma benn parti dama doon dem nag ci télé yi dafay analyse xam nga boo dee def analyse ci par exemple 1 mois ci benn campagne électorale wala benn événement bu xew parfois di nga wax lu arrangé ñi xëy na ñoom seen gis-gis dañuy jàpp ne dëppoo na ak seen gis-gis parfois nga wax loo xam ñee lay arrangé mais man lu may wax sama borom bi ma bind tabaraka wa taala ak dëgg rek mooy tax ma di ko wax pas par parloo wala diw temps yi man kenn musul commandé sama wax maanaam nit musuma woo ma toog mu jox ma xaalis ne ma waxal nangam wala ma jël engagement ni diw laay àndal dama koy ragg di salteel ñële déedéet loolu musul nekk sama mbir maanaam ay situation am na man leen Ousmane Sonko lii mu wax mooy dëgg man position bi laa ci am ay situation am na ma contre ko parce que du ma bokk ak moom gis-gis ci mbir moomu léegi nag nit ñi li ñuy réduire sa diggante ak nit mooy da nga ko bëgg ak da nga ko bañ et moi ces extrêmes là je les déteste man awma lu may bëgg ci nit ak lu ma ciy bañ situation mooy tax ma ne tel homme politique d'accord naa ak moom ci lii wala d'accordu ma ak moom ci lii bëgg ak bañ sequma ko ñoom bëgg ak bañ bëgg sëñ Tuubaa rek laa ko seqal bañ Iblis laa ko seqal ak képp koo xam ne làng nga ci mbiram foofu rek laa ne nekkuma feneen mais lim ma jural ci garder sama position ak sama neutralité mooy dañ ne neutre naa fekk la maanaam képp koo xam ne yow déclaré woo ne politiquement fii nga far yow naa fekk nga diggante bi nag après dootoo nekk murit maanaam say mbokki taalube man nag awma problème sax particulièrement de ak ay tiijaan wala ay xaadir wala ay laayeen wala ay catholique déedéet man murit yi ci boppam ñoo ma sonal ñoo ma lëjël 8 mayetuñu ma dara ci lenn ci lu ma bokk ak ñoom ci sëñ Touba wala ci yoon wi parce que tout simplement je ne milite pas Pastef te loolu kese la du leneen donc foo romb ñu may saaga xamal ne am jiilee koy def wala am saaliw wala am fallu wala mortala amul keneen ku may saaga toutes les insultes que je vois mais ci samay bokki taalube lay jógee ñoo may dagali saaga ndey ñoo may traité de vendu ñoo may wax nangam taanal ndeyam toog muy dox am jeex na nangam ak nangam munuma xuloog ñoom nag sur la toile wala may waxanteeg ñoom yenn yi mais man quand j'ai voilà wala kémit la j'en ai tellement entendu ak it di lijjanti sa vie privée
ay da nga ëmbal fii xale bu jigéen ay da ngay njaaloo da nga tëddi diw heureusement ba li ñuy wax amuñ ci preuve parce que kon sinon addina tukki maanaam kon dañ may yàq ba ma yàqu yaxeet et c'est dommage de le dire comme ça et de le dire ainsi mais nii la demee maanaam tey man toog fii sympathiser ak ay nit ci panel ñi ci ëpp nekk ay tiijaan wala ay xaadir ces gens me respectent aw mu ñoog man benn problème même suñu wutee ci politique mais ils sont plus sympas avec moi parce que je ne suis pas membre d'un parti politique ñooñu mais ces gens-là ñooñu ils peuvent m'accepter tel que je suis mais c'est très dommage que man tey jii buñ may saaga ci panel bul sonn xoolal tur yi rek nga avancé ñoom rek la ñoo may fekk ci ay commentaires di ma saaga ñoo may fekk ci ay chaînes YouTube damay lire commentaires yi gis ay saaga tu lis les noms tu sais donc qu'est-ce que tu veux parce que boo bokkee ci benn communauté sa fierté nekk ci communauté bi nga miser sa lépp ci communauté boobu et les membres de ta communauté par reconnaissance amuñu luñ lay def lu dul di la dagali saaga ndey mais lan nga bëgg ba pare yow ki lay wax ne la tu es un vendu un corrompu mais joxu la loo lekk joxu la loo naan jëndalu la oto mayu la kër te barke Serigne Saliou Mbacké lii may wax nii seetlu leen man sama image lu raar la comme ñu naan la da ngay topp ci xewu diine yi da ngay wër ci kër Serigne si sama jëmm ak a jafe sama jëmm nga gis ko fi barab sama photo ku yor sama photo ci gàmmu wala ci màggal wala nga yor ko ci xew rek nii bu mën a doon lu raara la mënumaa waat sax ne amul mais c'est très rare man sama sëriñ dong laay fréquenté bu bëggee dégg-dëgg su ma jógee Dakar sama kër sëriñ laay dem moom laay ziar toog yendu guddee dem ñibbi sama kër sinon mes amis mais fu ne dañ la fay gis maanaam fi may wax ak yow nii nekk ci panel bi sax boo tut maa nga Mbàkke Kajoor te yëguma ko parce que fu ne lañ lay yóbbu fu ne lañ lay dëkkal loolu nag gisuma sëñ Tuubaa digle taalube yi ànd ko seen mbokkum taalube ñenn ñi da ngay dem ba mën leen a jur dañ lay daggal ay saaga ndey ñenn ñi moom daal mi ngi nii loolu daal la ci gàttal donc man nekkul sax ne loolu moo tax ma génn Sénégal ah je vis ma vie damay lijjanti sama bopp man daal fu ma yëg ne bu ma fa demee mën naa faa daw dépense ma dem dàqi fa dépense te yàlla tax bu yàlla dogalee ma mosal sama njaboot bu ma mosagul nag xam ne mosaguma mais. Sëñ Ceddo rab Sénégal daal rab yi moo bëggul ko baax rabu Sénégal. xaw ma ndax rab yi la xaw ma de mais man de wax dëgg yàlla man tooñu ma kenn de li ngay gis nii. barke Cheikh Saliou Moustapha man tooñu ma kenn. am na loo xamante ne bii dinaa ko bëgg a wax nii waaye du ma ko bëgg a wax ci laay sax dafa am xew-xew yu jaaroon yu yàgg Sénégal dañuy gengs borom xam-xam comme souvent borom xam-xam boo xam ne bokkoo ci famille bu mag moom kenn du la jox cër mais man moom li nga fi wax nii yëpp wax dëgg yàlla man état bi sax dañaa war na jël def la conseil ci biir ministre wala conseil présidentiel wala conseil te loolu man daal mbir yi daal la nga waxee ko sax man daal sax. yow de dese ngaa xam politiciens yi kon maanaam man autant. Moustapha loolu laa koy Moustapha xamul li xew Sénégal comme moom comprendre li xew Moustapha yow baara yow ay yow bu demee bi jël ay maanaam man nguuru Macky Sall xoolal kii Mouhamed day saboté moo tax day mën a naam mu yël Baara Ndiaye bu dee mën ko def député kenn bu ñu ko def conseil wala ministre. maanaam yow li mu xamul mooy nguuru Macky Sall gii nii mënoon nañ ma cee jàpp parce que dem naa ba recevoir ci ay menaces yu leer xam fa mu jógee nguur gi gu bees gi ñoom nit ñi classé nañ ma ci ñi leen bañ ak opposant man opposé wu ma kenn sama yoon nekkul ci li ñuy doxal. man la Sénégal boo dëgërul buñ la songandoo te dëgëroo barke Xaadimu Rasuul da ngay mujj dof parce que fukki nit ak juróom-ñaar lañ lay def ku ne di def lu bon. da ngay nekk ci panel bi par exemple di wax nii. salaamaaleykum wa rahmatulah. mais ki la tàmm déglu moom xam na ni kii wax nii lii muy wax yàgg na ko wax. mais am na koo xam ne xëy na lim bëggoon bi ngi di dégg ci sa làmmiñ te waxuloo ko moom loolu lay considérer meree la ko. te pourtant aka neexoon tey jii man ma xam nga dama leen wax ne leen li gën a yomb moom laa bañ a def mooy seet li nit ñi bëgg a dégg ma di leen ko wax. parce que nit ñi tey jii
boo doon politique ñëw taxaw ne Sénégal man buñ ma joxee réew mi yéen li ma leen sant mooy ngeen dem tëdd nelaw man ma defar réew mi mais nit ñi dañ lay topp dëkk bi bu doxul est-ce que du question rek un homme politique est-ce que waruma ko jiiñ sama bopp aussi est-ce que mel naa ni ma waral c'est-à-dire nit saa boo ko ne remettons en question da nga koy yen lu diis mooy est-ce que ni ngay dundee méngoo na ak réew mu mën a développer est-ce que sa mentalité bii est-ce que gis nga du homme politique la ñu am problème am particulièrement on a un problème de peuple te loolu laa doon développer Chine amul gëm-gëm bu horizontal mooy maanaam bu vertical dama bëgg a wax maanaam amuñu gëm yàlla li ñu am mooy li ñuy wax piété filiale maanaam fonk say waajur bokk na ci li ñu gëm mais seen diine yëpp li ñuy wax diine ñu ngi ko sukkandiku ci les sagesse de Confucius te loolu xekma la xekma yoo xam ne maanaam man bi ma ko jàngatee li ma ci tënk lépp dara génnu ci najul xadaal xaaj mais wet gi nga xam ne mooy teggin yi nit ki war a am diggam ak boppam diggam ak ki mu mag ak diggam ak ki ko mag ak aussi civisme nag nan ngay dundee ci société bi est-ce que da ngay jékki-jékki romb garab gi rek langaamu ci banqaas mu damm wadd nga sànni ko dem sa yoon ak yeneen geste yoo xam ne ça peut sembler anodin mën na ñàkk fayda ci yow mais loolu nit ku attribué wu ci diine attribué wu ci réew nite sax du ko def yàq baaxul ni ñuy dundee tey jii dajale sa benn xaalis am benn événement bu ndaw nga ñëw jël sa alal yëpp xëpp ko ci lépp def ci nangam suba nga nekkaat ci yeneen problème ak tey phénomène yi gangréné Sénégal yëpp xale yi bëgg nañ lu baax d'accord mais nan la ñuy bëggee lu baax mooy toog ci mbedd mi di gens di voler di suus nekk ci jeu de hasard yi naar bi yaakaar ne loolu mën nga ci tekki mais yooyu moom ba pare di jàng métier xeeb sa métier wala ñàkk ko fonk wala tey mën nga sol sa baylaat dem daayira simmi baylaat bi dem sa atelier mécanicien iraada ñëw gaare fa oto bi nga ne ko pièce bii moo panne te du dëgg mais da nga ko bëgg a jëndloo pièce buy jar 80 000 wala 70 000 mu jox la ko nga dem jëndal ko pièce buy jar 12 000 ñëw changer ko jël xaalis bi dem sa poche dem est-ce que nit ñi continuellement cette arnaque là cette corruption yàqante bi waxuma la sax ci wàllu làmmeñ li ñuy waxante ak nit ñi ni ñuy comporté woo ñu ne la dëkk bi mbooloo mii ñoo ko nar a defar fan la ñuy jaar ba defar ko loolu mooy sama question léegi nag mën naa ñàkk comprendre projet bi c'est-à-dire projet bi mooy ñëw pour defar Sénégal man mën naa ko ñàkk comprendre mais ñi ko comprendre ñoom bu ñu doxalee ba ñu yey ma daal ñu ne ma léegi Sénégal déclenché wu na affaire bi démarré wu na mi ngi dox d'accord man nit laa mën naa juum parce que tey ni ma ñàkkee comprendre noonu la Azoura Fall comprendre noonu la Lamiñu Daaru comprendre noonu la yeneen influenceur u Pastef bi comprendre projet bi xam ne lii mooy defar réew mi mais man awma capacité bi ñu am moom pour comprendre mais man li may def mooy bu fekkee comprendre ma projet bi te projet bi falu na du ma fi ne di opposé wu di yàq sama énergie naan du dem déedéet damay def tekk moo tax man 2 ans ngi nii la vie politique du Sénégal du ma ci wax Sonko daa xuloog Diomaye dinañu créer 13 millions d'emplois yooyu yëpp damay observer sol samay lunettes di xaar ay résultats yu may wan ne da nga juum li nga gisoon ak li am bokkul te gisuma woon ne sax ne du dem complètement de dama am ay points yu ma dul d'accord circonstanciellement day am luy xew ñiy defee nii ma ne non lii d'accorduma ci bu ma sañoon lii la ñuy def sama avis la comme ni Mohamed di wax nii rek naa fekk du bëgg Pastef man naa fekk laa amul problème j'ai pas de problème mais na baax rek ça peut marcher pour l'instant je ne suis pas de Pastef mais contre ma réew mi contre ma président contre ma kenn d'accord naa continuer nekk naa fekk ba yëf yi baax bu baaxee rek amul problème mën naa nekk seytaane mën naa bañ a nekk murit yooyu yëpp garaawul parce que man wóor na ma ne bu fekkente ne sëñ Touba mii laa ko seqal te dugalul sama diggante ak moom kenn ku dul Mouhamadul Bachir doomi sëñ Saliou xam naa ne man murit laa jullit laa te wóor na ma ne loolu lenn mënu ko affecté lu dul damay ma rek wàcc ndigal damaa yaakaar dangaa juum fi ne moo tax aw ma ci problème keneen ku ma jàppee naa fekk wala seytaane aw ma ci problème aw ma ci benn problème réew mi ngeen bëgg a defar nañ ko defar xam nga lii mooy salaamaaleykum Diop xaar Diop
xaaral Diop. xaaral bien sûr xaaral. non xëy na moom daa juum rek. maa ngi dem Mouhamed waa baa non da ngaa juum. parce que naa feex dugg Pastef buroo ko wax. parce que Sénégal bari nañu fa nekk trop 44% yi wooteeluñu Pastef wala jumaay président ay wàllu yàllaa ngi ci nit ku nee ngi ci xëy na si li ngeen indi moo leen doyul moo tax wooteeluñu leen loolu kenn du ko am démocratie kenn ku ne am nga droit ànd ak ku la neex liy yàq Sénégal yi mel nii la nangam ku ko def bëggoo si Pastef wala comme pa bi nga xam ni naan ku sa weenam nday baax doo bañ Sonko la lii ak laa bi mu nekkee xale xëy na façon yi doon wax te yow borom baax nga yii moom xoolal bu la ko àdduna jaral bëggal ki nga bëgg keneen am na droit bëgg ki mu bëgg. en tout cas ni ñuy comporté woo moom liñ doon waxtaane rek daanaka dafa jëmul kër daal parce que on doit faire la part des choses en toutes choses. Effectivement. lu ci ne la mu war a àndal ñu boole koog moom loolu mooy tax te it boo bëggee am réew ñëpp dañuy nangoo wuute bu intérêt réew mi taxawee daal ñëpp def benn def bloc taxaw ni lii kat dañ koy défendre parce que intérêt réew mi la mais bu ñu stéréotypé réew mi buñ ko defee rek kii lii la kii laa la kii lële la kii lële la loolu mooy commencé di tax nit ñi di xoolante bët bu ñu war tax xoolante te day dagg tissu social bi te ku Sénégal ku gëmboowul rek xam nga ne tissu social bi lu bari xottiku na ci lu bari parce que tey boo déggee président di wax naan dama bëgg nit ñi juboo maa kan moo ko ne nit ñi dañu xuloo nit ñi xuloo wuñu amuñ problème wala nit ñi dañu xuloo c'est-à-dire soit tu reconnais qu'il y a un problème soit tu fais la sourde oreille mais booy xool nit ñi li ñuy regarde par exemple le gars qui te dit genre voilà des fois sax du la ne boo bëggul Pastef naa fekk nga de day ñëw rek ne la yow directement yow naa fekk nga koo xam ne yow musul a gis et puis ce mot naa fekk nga xam ne boo ko caricaturé ci diine ni muy mel ni mu c'est tellement lourd parce que yow le gars n'est pas d'avis politique avec toi il devient automatiquement benn naafeq est-ce que c'est pas maanaam est-ce qu'il ne paye pas trop cher le fait qu'il ne milite pas chez toi maanaam li nga ko ci fayeeku est-ce que ëppul li mu war a doon parce que soit dafay militer ci yow wala militer wul ci yow far ngeen faru leen d'accord amul problème loolu politique la mais bu ngeen ñëwee ci benn panel war a waxtaane xam-xam ngeen waxtaane xam-xam bu fekkee football la ngeen séq ko bu fekkee làmb la ngeen séq ko parce que am na yeneen domaine yi ngeen wax maa jël engagement ne la baal ko daa juum rek maa jël engagement ne la baal ko sama tur daa juum gis nga Mohamed wóor na Serigne Saliou man dim ko biir sama ko damaa di ndax man yàgg na laay musul wax yu mel ne du musul wax xam naa daa juum rek non amu ci benn mot boo xam nga boo seetloo toujours dama ko wax iraada boo waxee affaire Sénégal rek man kuy iraada man moom loolu duma ci wax parce que xam naa ne nit ñi deseetuñu sago bu bari loolu xam naa ko maanaam benn mot rek nit ki da la ciy jéggi ba jàll la foo xam ne maara day taali te du si sax rendre compte donc man j'ai appris à avaler ça c'est-à-dire man wasin naa rek laa déggut wala ëmb naa barab sàngam man lu ne dégg naa ko te loolu cadre bi ma ko classé ba mën a dund ak moom te diisul ci man du teema bu ma waree ñëw ci panel bi ñëw yéeg kaf reet parce que wax a indi lien dañuy développer rek ci ay paradigme yu bari ba xëy na nit laaj la une question personnelle nga door ci dugg mais mën nañuy wax te du affecter samay analyse man saa bu ma waree analyser ci benn situation politique wala géopolitique wala wàllu diine damay fexe ba moment bi ma koy def je suis neutre c'est-à-dire du question damay wax ak Mohamed rek te comme dama ko mere damay agressif ci moom déedéet je reste neutre fexe ba kale sama analyse ci xam-xam bu ma paree doo yëg ne man dama la bëggoon a agressé wala dama la bëggoon a wax ju ñaaw parce que man dama jàpp ne échange dafa war a productif dafa war a andi maanaam xam-xam ci nit ki au moins bànneex boo gisee des fois bu ma nekkee ci suuf di commenter maanaam samay commentaires yëpp ku ko lire sax di nga reetaan ça te détend man awma lu négatif lu may jox kenn xuloowuma xeexuma merewuma kenn parce que j'ai pas de situation boo xam ne dama naan diw moo ma ko teg wala man diw man daal Mohamed ça fait une trentaine d'années
boo xam ne man sëñ Tuubaa laay jëflanteel directement maanaam lii dikk ci man ci moom lay bàyyi ko moo xam lu nit mën a jàppee positif ma ne alhamdulillah wala nit mën ko jàppee négatif ma ne dañu may nattu de boo demee defati naa dara wala est-ce que fi ma toll sikki sàkkawuma ci sama biir xol wala nangam maanaam lépp nag dama ko delloo ci wàllu yàlla ndax tamit nit ñi am na ci wax yuñ lay wax vraiment teraanga juñ lay teral la joo xam ne amoo njëgam xam nga ki nga xam ne musulaa gis xëy rek ne tappit aw saaga teg ci sa der wala mu indil la benn scénario waxal la ay wax yu bon kooku xoolal bis boobu lim la xëpp ci yiw te ferewoo ci dara yow kooku teraanga jim la teral noonu ci ay yiwam ak a mbaaxam wala boog mu fekk sax nga yenu góom boo xam ne yaa ngi ko jëlee ci bàkkaar bu diis mu ñëw jël ko moom dem ak moom loolu nit amul njëgam te yàlla du mbooloom yépp lay xiir ci benn nit ñu di ko lekk noonu te amul lu négatif lu nekk ci moom lu ñuy lekk maanaam soit dinañu la lekkal say safaan wala dinañu la indil yiw woo xam ne li nga koy bëgg-bëgg ak li nga koy xemmem amuloo kàttanam léegi nag bu fekkee dafa diis ci yow ba nga di ko jàmbat foo toll ak di ko jooytu lam la war a jëriñ dëgg du la ko jariñ moo tax j'évite d'en parler te it saa su ne da ngay càmbar sa xol ba xam ndax yow maanaam bu mettee rek duma gor daal li ma la bëgg a wax daal mooy li ñu may teg ak li ñu may wax li fekk mi ngi metti wala li fekk maa ngi koy ressentir day continuer di am parce que daa am fu ñu may nattoote àggaguma fa je reconnais nag que àggaguma fa parce que léeg-léeg nit ne man sax nangam taanu nangam ma mu metti ma mais dama faa àggagul mais bu ma àggoon ci bu nit taxawee di wax ci man lu bon mu neex lool ba ma yëg ni lii mook lekk dibi laa yemale moment boobu nag laa yëg ni nag léegi te man je suis sûr que sax moment boobu bu amoon altine talaata yëpp dakk day mel ni parce que dootul am njariñ kenn dootu la ci defal benn xéewal parce que dem nga ba miis ko ba defaru nga ba yëg nañ ne yow buñ la tooñee it doo fayu buñ la yéenee lu bon it doo yéene lu bon defaru nag moo yombul Mohamed ça coûte très cher des fois nit waxal la loo xam ne bul xool ne diw moo ma ko wax de fexeel ba bu mu nekk ci yow bu dee safaan la bu dee lu baaxit bu fi nekkagul góorgóorlul ba loolu ñëw ñaar yooyu rek fi am mais nit ñi defuñu dara ak nit ñi yàlla mooy interagir ak yow di ko jaarale ci ñoom des fois mu neex la mu taxaw di xool maanaam bu ñu nit yoogoon ci ceddo ci panel bii ne waaw dama am ay seere yu may seere ci Irada wax ay wax yu baax après mu neex ci xolu Irada keneen ne may leen ma yéeg daal di tifaar mu naqari ci moom ma Irada comprendre gul parce que bii nim neexee rek bee noonu la war a neexee parce que bii dafa neex parce que dafay nekk bee dafa war a naqari non du naqari dafa war a neex parce que wóor na ma ne waa ji moment bi muy wax lim may jiiñ defuma ko kon nag il me demande de prendre mes précautions ba bu ma ko def te li fekk defuma ko li mu wax dara du ci dëgg te lu dul dëgg nag warta naqari kon dafa war a neex ci ñaari boor yëpp mais nag tolluwaayu àgg foofu moo jafe lool ci defaru moo jafe lool yii nag mooy ay mbiri tasawuf yoo xam ne tey jii nit ki da koy comprendre tey da ngay gis Cheikh Baye jàmburub yàlla la am na xam-xam am na yar am nay teggin jub na waaw lan la ko nit di bañee lu dul kon yàlla moo nattoo nit kooku rek muy jël ay yiwam di ko xëpp parce que tooñu fi kenn ku tooñu kenn nag ku ko bañ ku ne lan nekk ci yow dañ la koo nattoo yow it war nga sax day góorgóorlu ci sa bopp loolu dañ boo gisee sëñ bi di wax ne maanaam nit bu fekkoon ne dafa dem ba am teraanga am ay xéewal te yéene woo ko nee na del wéet di julli di seet sa xol ba xam ndax yéene nga ko ak di ko ñaanal yàlla teraanga ji sax nee na boo demee ba yëg ne teraanga ji mu am yéene nga ko rek xamal ne tawat jooju ci wàllu xol wér nga ci
te loolu lu léegi nag lu jafe la Sénégal mooy nit am teraanga nga yéene ko te nit ku ne lam yor même boo jàppee ne da koo sàcc le fait que mu def ak xarañte ba sàcc ko rek position ba mu nekkoon ak fa mu toog ba def xarañte ba sàcc ko moo ko fa yóbbee mais yow jugement am nekkul ci sa loxo mi ngi ci loxo yàlla bu dee it loo xam ne justice sa ko war a def bàyyil ci loxo justice rek jarul nga koy eenal ay naan nañ ko rey ak nañ ko pendre rek na këram lakk ak na dee du ko jar yow tu te fatigues et tu fatigues ton cœur pour rien du tout ndax jotewul ak sa wërsëg dara yow sa wërsëg jàppal ne mi ngi ci loxo yàlla waaye li fekk yaa ngi naan Mohamed benn place moo am Brésil boo xam maak moom ñoo ci waroon a dem mu dem kon man foog moom mu ñibbisi pour ma dem loolu du baax alors que yéen ñaari ñëpp xaj ngeen Brésil yéen ñaari ñëpp mën ngeen a doon ay milliardaire te dara du yàqu kon nag raxas sa xol defar ko góorgóorlu ci di ci sonn di ko seet di ko càmbar ba mu normal loolu daa war jullit bu ne rawate na nag koo xam ne léeg-léeg mu ne la man sufiyanke pire laa ba pare daal di reetaan moo tax ba leen di wax la ba su ma nit ne sufiyanke pire laa ba sa damay tiit daan waay waa ji jël na engagement de sufiyanke metti na de moo tax te it bon boo amee sëriñ boo xam ne it fi mu jaar ak ay noonam bi mu ca noppee dane afawtu anil ahdaai turran li wajhi man ngir jëmmi yàlla rek da ngay góorgóorlu nag buñ la tooñee nga góorgóorlu mën a jéggale wala bu yooyu daal warta naqari daal ci ab jullit bu defaru daal rawatina nag ab murit mais nag bon moo tax tam day indi ignorance ci penc mi parce que bon certaines personnes vont se dire man daal sawaratuma ci wax. abonné leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur